Sëriñu Usmaan am teggin bëri may xam ak maandoog tabe wallahi eskay Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone Sëriñu Usmaan am teggin bëri may xam ak maandoog tabe wallahi eskay Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone salaamullahi may jóg felt ay way ila Usmaan mi dundal diine tey bay Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone salaamullahi may jóg felt ay way ila Usmaan mi dundal diine tey bay Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone Jolof gépp réer nan Usmaan ma xëy way te moo daan wuutu maam Góor Saane ci ko ay Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone Jolof gépp réer nan Usmaan ma xëy way te moo daan wuutu maam Góor Saane ci ko ay Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone dadaa dem jaaka booleeg jàngaleek bay te dafu daan fonk mbokkam jox ko ay may Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone dadaa dem jaaka booleeg jàngaleek bay te dafu daan fonk mbokkam jox ko ay may Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone musul nelawit ba yandoor daawulit moy boromam daawulit sàggan ci ay fay Sëriñu Usmaan am teggin bëri may wallahi xam ak maandoog tabe wallahi eskay wallahi gisal taalam bi dee leen xam mbubu mu fay tabax na jumaa ji beesal rawdu eskay Sëriñu Usmaan am teggin bëri may xam ak maandoog tabe wallahi eskay wallahi gisal taalam bi dee leen xam mbubu mu fay tabax na jumaa ji beesal rawdu eskay wallahi Sëriñu Usmaan am teggin bëri may xam ak maandoog tabe wallahi Sëriñ Cheikh daa doone gëmul na magam Sëriñ Cheikh ñang musul moy ci ay ndigalam ci ay jëfitam la daa roy ci ay ndigalam ci ay jëfitam Sëriñ Cheikh daa doone gëmoon na magam Sëriñ Cheikh ñang ci ay ndigalam ci ay jëfitam la daa roy ay Cheikh Asta ñang ci ay ndigalam ci ay jëfitam la daa roy wallaay keroog bisu intixaalam ba cay di leerëy Jolof Saalum Bawal Gànnaar desul kay wallaay ci ay ndigalam ci ay jëfitam Sëriñ Cheikh daa doone keroog bisu intixaalam ba cay di leerëy Jolof Saalum Bawal Gànnaar desul kay ci ay ndigalam ci ay jëfitam la daa roy wallaay keroog yoor yooru àllarba ba moo rëy
daara li ngir ñépp ñëw xëy ay Cheikh Asta Ñaŋ ci ay ndigalam ci ay jëfitam la daaroy wallaay keroog yor yoru àllarba ba mu rëy keroog waa daara li ngir ñépp ñëw xëy ay Cheikh Asta Ñaŋ ci ay ndigalam ci ay jëfitam la daaroy wallaay keroog Baay Cerno moo fa taxaw te naan cey bilaay waajaa ngi ubbil leen ma moo rëy salaamullahi may jóg fent ay way wallaay ila Usmaan bi dundal diine tey bay wallaay keroog Baay Cerno moo fa taxaw te naan cey bilaay waajaa ngi ubbil leen ma moo rëy salaamullahi may jóg fent ay way wallaay ila Usmaan bi dundal diine Sëriñ Cheikh daa doone ku mel ni ki moom de dootu fi am xanaa kay ci xam-xam mbaa ci teggin mbaa ci ay may ni ki moom de dootu fi am